Awa Ndiaye mi réeroon borom këram Oustaz Oumar Sall feeñ na si Touba si jumaa ji si bëccëgub dimanche bi juróom-ñeenti fan si weeru février mbir mi nag ni mu demee waa daayiratul muqaddimatul xidma mi saytu jumaa ji indi nañ ci ay leeral ginnaaw bi nu amaloon opération si li wër penc mi ak jumaa ji doon xool si nag lan ko gis ci biir mbooloo mi am ñaaw njort si moom téye ko dénkaane ko si loxo yu wóor laataa nag ñuy def seen enquête ba mën a xam ay njabootam bu nu sukkandikoo si Serigne Abdou Lahad Bousso mi njiitu daayira bii. opération boobu nag moom la ñu tàmbali démb ci samedi ci fajar bi ñuy julli fajar 4 heures du matin lañ ñëw ci jumaa ji commencé daayira bi lépp di wër jàpp nañ fi lu bari ci ay xale yoo xam ne dañoo dawoon lu ëpp fukk ak juróom enregistré nañ leen fii ci benn kaye ñoo xam ne dañoo daw jàng ñii tëdd ci mbedd yi ñii di def leneen di taxawaalu am na ci ñu jóge woon Kokki am na ci ñu jóge Diourbel am na ci ñu jóge ci ay daara ci biir dëkk bi waaye ñoom ñëpp suñu borom tabaaraka wa taala dimbali nañu ba dellu nañ ci seen njaboot. ci démb ci tisbaar rek am na fi ay jigéen ñoo xam ne itam dañu nekk fii di léeg-léeg ci penc mi bokkoon nañ ci ñi nga xam ne téyewaale woon nañ leen fi démb yàlla dogal nag mu am ci seen soxna soo xam ne dañ ko cee ramasale wàllu ci biir jigéen ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàppoon fii bi mu ñëwee mu mel ne ku àndul ak sagoom mel ne kuy daanu dal xaw ñoo jaaxal nag tuuti ñu fexe ba dalal ko ci ni nga xam ne noonu la ñuy dalalee nit ku yiw dalal xelam mu xam ne dara du ko fekk lu dul jàmm ak salaam tawfiq neexal ko maslaak moom ba mu nangoo waxtaan waaye ci biir waxtaan wi ñu laaj ko nu mu tudd mu ne Fatou Sarr la tudd ma nga dëkk Cubbeen ca Saalum noonu la ñuy def itam ba jot ñu dëkk Kër Madiabel ñooñu dañuy jokkale bañ am ku dëkk Cubbeen kooku nag bi ñu waxtaanee ak moom mu di ko gëstu ba xam ay waajuram la ne xam na ay waajuram waaye am na benn magam bu nekk Dakar nañ ko woo mag ja Mouhamed Ndiaye la tudd ñu woo Mouhamed Ndiaye moomu wax ak moom mu ne nañ ko yónnee photo par WhatsApp ñu envoyé ko photo bi mu ne waaw kii day sama rakk la suñ ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay soxna Oustaz Oumar Sall maa ngi ciy yebal léegi sama mel na mbokk mu ñëw foofu comme tudd na ci nag ne soxna Oustaz Oumar Sall soxna si jàmbur bu fekkente ne dem ko ba gis ko day rafet na nga woo ki nga xam ne moo ko yor informé ko ne ko sa soxna si nga xam ne dafa réeroon gis nañ ko fii xoolal ndax moom la wala du moom ndax it nit mën na la ne kii sama mbokk la wala nangam waaye nag nga am ñaar ak ñett moo gën a leer ñoo xam ne kenn ñoom ñëpp dañuy bokk lu ñu wax te duñ jëkoo ndax mbirum nit la ñu woo commissaire informé ko daal di def nag ay pexe ngir xam numéro Oumar Sall fekk magam jooju moom xamul numéro Oumar Sall ñu woo menn mbokk moo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi di sunu mbokk ñu bokk ñu seq liggéey bi mën naa ko tudd sax ndax lu baax la def muy Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ne ko fexeel ma ba ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Dakar bañ am numéro Oustaz Oumar Sall mu ne ma waa léegi da def ay jéego moom itam ngir jot ko ba jot ko xamal ko ne ko am na ko ñu for fii ci jumaa ji wax nañ ne soxnaam la waaye daayira Muxaddamatul Xidma ci opération bi nga xam ne moom lañ doon def ngir setal penc mi ak jumaa ji ci lañ ko gisee jox ko sama numéro man ngir mu war maa woo yàlla dogal na sax lu jiitu mooy woo moom mu woo ma jox ma numéro bi man ma woo ko ñoo ko wooyee informé ko dañoo am ko ñu for moom nag nee na Fatou Sarr la tudd benn nangam mu ne ma kon du moom ma ne ko te nga xaar kii tuuti rek yor nga téléphone ñu envoyé la kii ndax jot nañ magam di tudd Mouhamed Ndiaye ndax dafa mel ni Ndiaye la sant ndax ki ñu jot mu ne ñoo bokk bàyyi Mouhamed Ndiaye la tudd mu ne ma waaw effectivement am naa numéro WhatsApp ci noonu ma envoyé ko photo bi fekk am na sama rek di ko photo woon ba yónnee woon ko Mouhamed Ndiaye moom jox envoyé ma photo bi man ma envoyé waat ko bi ma ko envoyé nag mooy ma ci kii la man ko léegi nag mu ne ma maa ngi yebal léegi ñu ñëw fekk foofu fu ngeen nekk ci jumaa ji mu ne waaye ñu ngi ci biir jumaa ji bu egsi rek bu laajtee daayira Muxaddamatul Xidma danañ ko dox. naka noonee bi ñu gëstu ba xam ay mbokkam informé tamit borom këram moom Oustaz Oumar Sall yabal délégation chauffeur am ak caméraman am waaye tamit magu Awa Ndiaye bu mbokk ak ndey ak baay ñoom ñëpp teew nañu si Touba. yàlla fay leen yàlla fay leen ñun ñoo nekk ndongo Oumar Sall
man maay chauffeuram man chauffeuram laa ndongom laa xaritam laa yàgg na bu ma woowee moo ma ne ma sàmbkat dégg nañ ne Awa Ndiaye feeñ na Touba def nañ tout ngeen dem jël ko ñu ànd ak cameraman kii mooy cameraman Oustaz Oumar Sall kii rakkam la ñu ànd ak moom ñëw ba ñu wooyee ñu woo Cheikh bi mu teg ñu ñëw si jumaa ji ñu ñëw ñu xaar ñu ne nañu xaar benn frère am ñëw ñu xaar frère bi ñëw ñu waxtaan alhamdulilah rafetal nañ gis nañ mbir bi gis nañ ko wante gis nañ ko wax dëgg yàlla alhamdulilah sant nañ yàlla bu baax yàlla yàlla fay leen yàlla barkeel leen yàlla barkeel leen ko yombal Samba Niang waaw dañ maa woo buñ ma wooyee tamit buñ ma wooyee ne ma xam yow la Mouhamed Ndiaye may na waaw ñu ne ma da nga xam rakk bu réer may leen waaw nu mu tudd ma ne leen Awa Ndiaye ñu ne ma waxul ne Awa Ndiaye la tudd de ma ne ko ah ñu ne ma waaw ma ne ko est-ce que mën naa am photo ñu ne ma waaw léegi mu photo ko envoyé ma ndax xam nga àdduna bi moom par léegi dafa xaw a doy waar mu photo ko envoyé ma ko bu ma ko envoyé tamit xam naa ne moom la waaw léegi nag moo tax ma déparé Dakar jëm si fii daayira bii nag di muqaddimatul xidma liggéey bu am solo lañ def si mbir mu ne mel ngir nag mbir mi gën a wóor gën a leer bi ñu ko gisee dañoo yëgal kilifa yor wala bu yoon bi di fàttali ba tey bu ñu sukkandikoo si daayira muqaddimatul xidma kii nga xamante ni mooy Awa Ndiaye bi ñu ko njëkkee gis laaj ko lu mu tudd Fat Sarr la leen wax ne leen mi ngi dëkk Saloum si dëkk bu naan Cuben seen ay gëstu yu ñu def moo tax ñu fexe ba xam ay mbokkam mën a informer tamit képp ku ko war a yëg tey jii Awa Ndiaye delluwaat na ci ay mbokkam ginnaaw ay fan bi mu réeree. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox